mais xam nga fii moom comme ni nga ko waxee rek man moom li may wax laay wax man ki may jox. moom mii toog damay daan la du ma sax taxaw la du ma sax taxaw ak yow yàlla xam na ko. naa mu ngi seetaan bi ma waxee au sol xam nga lu leen Matar Ndiaye wax na avance bi ñëw. Matar Ndiaye moo ne ma. Balla Gaye moo ànd ak moom ba CNG xaw ma fa lan ànd dajeex moom mu ni mën la bëgg. waa nga ni mën nga bëgg a bëreel. Matar Ndiaye bi ma woowee xam nga la bi ñu waxee avant mu may woo. lay leen indi leen avance bi. kon tardeewul si man. kii weddu tuuma day. su lay gaynde waaw suñu combat laat da ko dox. waaw ñu war a bëre le 15 juin. waaw déglul li ma lay wax. ñoom ñoo ni parew ñu. le 15 daa jege si ñoom. Ahmed Ndiaye sama mag moo ko wax laata may dégg bu la neexee nga woo Matar Ndiaye dugal ko léegi si. si direct bi yow maanaam waxuma la ay caaxaan waxuma dang ma daw de. mais dama ne la yéen a ni le 15 pare woo leen dafa jege si yéen. déglu ma wax la waxuñu le 15 pare wuñ si de. dañu ko may ñu woo la est-ce que man sama téléphone kii du ko indi ma teg audio yi magam moom Ahmed Ndiaye. déedéet jaru teg audio. tegal audio yi bul teg audio. yow man yow déggoo sama wala làmmiñ nga woo Matar Ndiaye. bul teg audio wol Matar Ndiaye non non mbër maanaam damay wax. waaw dëgg la ñuy wax. dëgg moo neex yàlla connaissance de cause. kul xakka wala kaana mu kan moo ma jox sa kii déglu ma jox da ngay déglu Abdoulahar Ndiaye. non après dina la tontu Abdoulahar Ndiaye dafa woote. bi mu wootee. ñoom ñoo magam. moo ni bàyyi jiili ñëw leen ma duma leen ma dajeeg moom stade. moom mii. ne ko sa mag li muy wax moom mii ma ne ko sa mag su lay gaynde ma ne ko sa mag li muy wax. fexeel ba yow na nga ko dëggal déglu li ma lay wax de. pour ne yam si Laxaat Ndiaye naka laat mu ne ma ah ma ne ko su lay gaynde waa këram nee na dañ may duma pare naa. mooy boo xoolee laat jour combat sekk ndaanaan fils de liiru laat toog na si plateau bi ba ni caatu ngewel nee na pare na pour bëre su lay gaynde. est-ce que yaa ngi comprendre. ñu dem ba si biir mag bi ne. dafa jege ndax après une semaine après tabaski la. 15 juin bi. waa yaa ngi comprendre ndax booy siy bëre sax wax dëgg ne yàlla duñ seen morom. waa ci combat kii la lamp bi duñ seen morom non duñ seen morom mais maanaam. maam Cheikh la ci journée maam Cheikh la waaw lamb mën na noo ñoom seen journée la. waaw mais ñun buñ si bëree terewul yamul. ci combat maam Cheikh la comprendre nga magam moo ni dafa jege kii. kii nan waaw kii.